waaw Tarba Mbaye sa lépp la. waaw. lu mu wax ne Fallou lu mu wax ne Tarba Mbaye looy wax tey ci guddi gi. mu sama xëy la. waaw. Tarba sama bayfal la. sama bayfal bi piix. waaw man xam nga yaayam bi mu sama xëy la. papaam mu sama xëy la. yóbbu la. gi ceece Xaadim Mbaay kese gi ceece sama xarit bi kese gi ceece yow ni naaw na nekk sant ku ko gis dañ koy jox cër ku ko gis foo nga naw ko. waaw tàccu leen ma faali ku ma daama tëx ba balaa dégg fukki bal ak ñaar ne tuy kor mbaaya papa ngi. alors mais xanaa fii waa Grand Dakar nekkunu fi. mais papa moo ma jaaxal waaye yéen ana ngeen. mais père waaw lii lan la. mais père. waaye du ngeen jox taxaw. xanaa du seen doom. wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla. ngeen li toog nii. damaa bëgg ngeen yëngu tey jii damaa kontaan. ndax tey maa xewle. waaw tey moom yaa xewle. sama jarbaata xewle. ndeysaan. sama dooma xewle. waaye it sama rakk xewle. ndeysaan. loolu yëpp bokk naa ko ak moom ndax ndeyam. mën naa doon sama yaay la. baayam sama mag la. ndeysaan. waaw. kon mën naa doon ci moom lu ne. lu ne. kon baayam laa. ndijaayam laa. magam laa. ndeysaan. mu doon xale bu am jom. waa Grand Dakar. melu leen nii. damaa bëgg ngeen di yëngu. faw ñu yëngu de. tey jii. grand théâtre gi ñun ñoo ko moom. seen dooma xewle. seen dooma xewle. kon faw mu yëngu. kon il faut mu yëngu kon ma am mbégte lool nag. waaw di ko ñaanal. li ma fi indi xam nga lan la. mooy ñaanal ko. dëgg la. mu am ndam. ñaanal ko. yàlla lafal ko cat. ñaanal ko ndax xale bu yaru la. ndeysaan. xale la boo xamee yem na place am te respecté na ay magam. ndeysaan. respecté na ay kilifaam. te fonk na aussi waa koñam. fonk na ñi mu dëkkal. te li muy def xale la macha allah mën na ko yal na ko sunu borom taxaw. tàccu leen loolu Grand Dakar jëm ci kaw. tàccu leen loolu Grand Dakar jëm ci kaw. futur maire. Tarba yal na ko yàlla jàppale ci barke yonent bi. Amin, merci beaucoup. kontaan naa ci yéen. Merci Père Bécaye. C'est un plaisir de partager une scène avec notre idole, notre papa. Merci beaucoup Père Bécaye Mbaye. Alors sister, oui Yves. xam nga dama bëgg nañu fay lamp yi s'il vous plaît. nañu fay lamp yi. Obscurité totale. moom la ñu bëgg. Grand théâtre nañu wàccee lumière bi. ñu wàcce lumière bi. Chef gars yi consigne bi mooy nañu bàyyi gars yi ñu toog fii. toog nii. ñi amul fu ñu toog nañu leen bàyyi ñu na ba dugg. pare. Tarba la ñu nag moom ba bér si Xaadim Tarba Mbaye si daat kon nag tey ngeen di xam ni lu yëngu ko ëpp doole c'est parti avec Tarba Mbaye. mbëggeel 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 show ay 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 l'amour mbëggeel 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 ay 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 ay
di la jooyloo fi misère neexuma may bibi li nga yaakaar du loolu bëgguma di la jooyloo fi misère du ma neex xale bi la yow li nga yaakaar du loolu ndaxte man su ma génnee nga mere maa yi ma wax téléphone nga mere maa yi xamal ni am naa yi soppee bi am mbokk am di jàmm dama leen di woo wax sa yéen yow di nga yaakaar
ko jawa jaw soo tere man saf na ma ay ko bokku xajo li ma wone ko sabi ay sa mo faatu ngi sa dal ya ko ñu yam ci sa dalu bëgg ko jowa jow so jere man sax na ma sama famille ma yor dama koy jaay du ma ko maye ku di bëgg sa jëkkër yow jógal taxaw sama famille ma yor dama koy jaay du ma ko maye awa buuru kër la jógal taxaw tey ma lay wayal ku sa yaay di aawa sa loxo ca kaw ma lay bégal jaay yow de takk ci seen moom ba toog fuur bu baax daa yomb jantal men bu mel ni man daa yombatul ci jamono ji ku ndeyam nangu ma takk ko ku ndeyam nangu ma indi la géwal lay lay la laa yéen ko yéen ku ci am góor bu baax yomb ko te yéen kay toppatoo góor yomb ko ci ku ko wax waxtu ne ndax moo koy foo ko si dëgg doo koy bëgg faabu di ko toppatoo góor yomb ko da koy wax waxtu ne fonkal si kër gi la jël def ci yow alal di ko bëggal ku sa yaay di aawa sa loxo di ko mënee bëggal jantal men bu mel ni man daa yombatul ci jamono ji ku ndeyam nangu ma takk ko ku ndeyam nangu ma indi la géwal lay lay la laa yéene ko téye naa ku ci am góor bu baax yomb ko téye te kay toppatoo góor yombatul ku ko wax waxtu ne ndax moo koy sagal foo ko si dëkk te koy bëgg ku ko toppatoo góor yombatul te kay wax waxtu ne fonkal sama famille ma yor dama koy jaay du ma ko maye waaw bajal takk ci seen ba góor bu baax daa yombatul Ali gi président Sëriñ Bàjjen Fay yéeleen ko yéenaa ko ku ci am Bamba Ali yow na ko téye te kay toppatoo góor yombatul ku ko wax waxtu ne ndax moo koy sax
foog ko sa jëkkër di koy bégal di ko toppatoo kur yëngatu da koy wax wax ju neex fokkal sa jëkkër ni la jël def si yow alal defal di ko wéni la mbalu lool de kala dulu na ana law de yi sama ma law yi ndaw di law de moo mën a lëmbal ndaw di law de moo mën a lëmbal ali jaxaral galle maalaw waxal ali jaxaral galle maalaw kala dulu na est-ce que mu ngi baax waaw ñu ngi ba léegi ci biir grand théâtre fekk fi nag koo xamante ne c'est le futur maire de Grand Dakar Mame Thierno Birahim Ndiaye ñu fekk la ci bisu Tarba Mbaye lan moo la indi ci bis bi. dañ ji ay doomu Grand Dakar lépp yëngu Grand Dakar ñu am ci wàllu rôle bu ñu ci war a joué Tarba Mbaye doon un fils de Grand Dakar un digne fils de Grand Dakar nekk xale bu yaru xale bu yor ba ñëpp di ravante Grand Dakarité te ñun Grand Dakarité moo ñu yoru moo tax moom si ay tey foog ñu ñëw fi. gis nañ daf la jox cër loolu ci bis bi moom. waaw mooy doomu Grand Dakar lañu ñun tey l'image négative de Grand Dakar dañu ko bëgg a changé moo tax ku mel ni Tarba bu koy tey nekk Grand Dakar day fexe ba taxawal ko ñëw buy moom jàppale ko. alors père yow kenn du la laaj loo fii def. non non tey kenn du laaj lu ma fi def. kenn du la ko laaj. ndax maa xewle waaw damaa kontaan très kontaan ci xale bi li muy wax neex na ànd na ak yar am na dégg naa ko mu woy man kenn du ma nax ci woy. kontaan nga daal tey ci sa doom. mi ngi ci yoon wi waaw day dem bu soobee yàlla. man daf may fàttali Ndongolo. non li may déglu dafa doy waar bu ma gaañ bàyyil noonu xale bi yàlla na ko yàlla lafal cat. lan ngay wax tey ci bis Tarba Mbaye bi. waaye dañu ñëw assister pour xam nga di ko ñaanal bii mu nekk bii bañ a nekk mu jëlu grand théâtre am yee affaire yi naay sotam ñu ngi naay. buur tey lan moo la yëkkati. maa ngi sant yàlla jërëjëf jonante bi am mbégte ñëw fi ñaar moo tax ma ñëw mooy Tarba maa ko jur nag Moustapha buy naaw may naaw ñu bokk dëkk Sugeer moom tamit muy jarbaat di doom respecté ma jox ma cër invité ma kon mbokk moomu indi ak amitié ak ku jàppale ko vraiment kontaan nañu macha allah bi fi rëy na ñëpp ñëw nañu. sañ-sañ lan moo la yëkkati tey. waaw tey dañoo ñëw seetaan si feetu doomu Grand Dakar. looy wax Tarba tey loo koy wax tey ci guddi. di sur fier de lui xol seet. merci beaucoup.